kenn du mën a teg tuuma boobu nit ki duñ ko mën a tegati it bépp nit boo xam ne que maanaam war nañ ko mën a topp maanaam dañuy faase mbir moomu ci yoon bu fekkee nag toppuñu mbir mi dafay dellu siwaat mu mën a atte mbir mi dégg nga ca nañ ko jaglee ñaareel bi moom moo di que dañu nekk Ousmane Sonko liñ ko toppee lépp ay tappale la liñ ko toppee it àq ak yelleefam dañ koo jalgati ci anam yoo xam ne que yoon yi ñu tëral ci Sénégal ci justice loolu da koo tere te it warul am ci réew moo xam ne que dafa nekk réewum droit la léegi nag ci kaw loolu ba nga xamee ne que avocat yi pare nañu ka toogal kii dafa nekk moom de ci xam-xamam la mu jàpp moom moo di ko Cour suprême warul jël mbir mi di ko yóbbu conseil constitutionnel li tax mu joxe ay layam ci lay yi it dafa nekk ba nga xamee ne dañoo jóbbal wax jooju dafa fekk ne que dossier bi ñoom toggoon nañ ko ba daanaka yekk moo des kon boog dañ koo yéex a indi buñ ko teeloon indi bu boobaa Cour suprême du def lu dul li yoon wax wante daanaka yekk rek a desoon kon foofu maanaam nan la tuddati moom yaakaar na ne wax ji kon warul mën a dem ndax fekk na sóor nañu def nañu lépp lu war ñaareel bi nag mu ne kon Cour suprême dafa war a wéy ci atte mbir mi jeexal ko atte bi nag te mu doon sañ-sañam mu ne benn la nga xam ne que nan la tuddati jébbal nañ ko Cour suprême lépp loo xam ne yoon teg na ko pour que avocat Ousmane Sonko yi def ko ba mbir mi mun a doon ndugg bu set mu mun a ñu mën a togg bu tar ba pare it yekk daxin bu neex avocat yi def nañ ko kon boog mbir mi Cour suprême amul foofu la muy wax te Cour suprême it am na sañ-sañ bi léegi nag ci biir li nga xam ne que moom la ñuy jooytu moom la ñu moo tax ñu ñëw ci kanamam mu ne foofu ñi nga xam ne ñoom ñoo atte mooy attekat yi la ñu atte du yoon te it yoon joxu leen sañ-sañu ñu war ko mën a jalgati noonu nee na que ci moom xam-xamam ak la ko xelam jox ak la mu gis moom moo di benn dañu nekk Ousmane Sonko bu fekkee ne que maanaam fayul amende yiñ ko teg du ak li nga xam ne que moom la ñu ne na ko jox Mambay Kania mu di 200 millions yi foofu yoon dafa nekk dañ ko war a mën a jàpp ñaari atu kaso yoo xam ne du génn te fayuñu ko mu ne loolu attekat yi foofu la ñu def du dëgg du yoon parce que yoon joxu leen boobu sañ-sañ yoon dafa dàq ci mbir yi nga xam ne que ay mbiru tuuma la dégg nga ak mbir yoo xam ne que maanaam ci sañ-sañu journaliste yi la kooku yoon dafa nekk mënuñu fa jàpp kenn bu fekkee ne que dañu la teg amende wala dañ la teg pour que dañ la teg ndàmpaay kon boog bu fekkee ne que ñoom lañ ca yokk ñoo ko yokkal seen bopp wante du yoon moom moo leen ko permettre et que yoon sax dafa bind ne tere ne que loolu waruñu koo def kon boog maa tey boobu war na tax atte bi ñu war ko niilal ñu war ko yàq mu ne ñaareel bi it gis na ne que attekat yi it jalgati waat nañu yoon jalgati boo xam ne dafa jéggi tuuma jalgati bi mu di que Ousmane Sonko dafa li mu wax dafa leer moom moo di que nan la tuddati bu fekkee ne que Mame Mbaye Niang nee na que ne rapport bi amul dégg nga waxul dëgg mu ne loolu ci yoon bi ñuy doxee xam-xam bi dafa leer moom moo di nit ki li mu wax loolu ngay jël xool yoon naka la koy toppee ndax lépp lu nit wax ak lépp lu nit def kooku yoon daf ci teg ponk te ponk boobu mënoo jël beneen ponk nga jaawale ko wëlbati ko ñu ne kon boog bu juge yi taxawee maanaam ubbi seeni bët
firi seeni moustache ba pare nekk Ousmane Sonko dafa nekk Mame Mbaye Kane Niang fenkat nga loolu nekkul waxul loolu kon boog ñoom ñoo jël la Ousmane wax ñoom ñu waxee ko ñoom nañ ko bëggee te loolu yoon da koo dàq kon boog loolu wane na ne que atte bi warul atte bi setul atte bi du ñagasul rek dafa di atte bu tilim boo xam ne que dañ koo war a faase dañ koo war a maanaam dañ koo war a tojati ko maanaam saayal ko ñetteel bi mu ne it li mu gis maanaam ci dossier bi dañu nekk nit ki mënuñu la topp nekk da nga gaañ nit ñu dem ba ci biir nga war a taxaw ñu lay atte ñu ne ah dañ la fi indi pour nga gaañ nit wante ñun liñ lay atte ñun tey bii nga taxaw ab càcc lañ lay topp yoon dafa dàq loolu nit ka la nga koy toppee ba nga xam ne loolu la préparé war a ñëw tontu ci amut yoon joxul magistrat mu am sañ-sañ toppee ko leneen lu dul li tax mu ñëw te fii dañoo gis ne que Mame Mbaye Niang dafa porter plainte ne moom maanaam ab samba boy la ni Ciré Clédor boo xam ne que maanaam tuumaal nañ ko tuuma yoo xam ne dafa yàq deram ci loolu la wéyee ñaareel bi procureur it ba mu ne Ousmane Sonko kaay wuyu si ñu àtte la dafa ne kaay wuyu si parce que Mame Mbaye Kane kat nee na que moom xam ne nit bu ñàkk solo la dégg nga dal nga ci kawam yàq nga deram toroxal nga ko tilimal nga ko mu ne kon boog loolu yoon dafa nekk ci loolu la Ousmane war a tontu et que mënuñu ci dugal leneen ba ñu dikkee nag ñoom ci seen sañ-sañ ñu jël mbir mi wëlbati ko ne Ousmane waaw Mame Mbaye de nee na moom nit ku ñàkk solo la wante pour ñun borom solo la ndax ministre la woon ndax la nga koy tuumaal boobu ministre la woon kon dañ lay atte comme bu dee ab ministre moom nga ñàkkal solo ba pare daan ko ci kaw loolu kon gis ngeen wëlbati bi mu ne loolu yoon nanguwu ko te it ci xam-xam loolu sañ-sañ boobu dañ koo dàq kon wane nañ ne que atte bi jaarul yoon et que dafa di atte boo xam ne que maanaam dañu war a dañ ko war a saayal niilal ko te it ñu xam ne que loolu bu fekkee ne que am na moom moo di que dañuy naan que kan moomu fiy gàgganti nee nañ ko xaw ma lépp tàbbe na géej tàbbe na géej fa lay mujje ja léegi nag ñu ngi xaar juge yi dem nañu ñu ngi xool ci seen biir ba xam ndax dañuy jël mbir mi jébbal ko conseil constitutionnel wala ndax la nga xam ne que moom la avocat général bi wax mooy ki fi taxawal maanaam société bi nekk nañ ko atte mu jeex dégg nga lan lañ ciy def buñ ko attee mu jeex it est-ce que ñun la ñu wax ak la avocat général bi wax nga xam ne dafa méngoo parce que ñun yooyu ni ñu ko waxee noonu lañ ko waxee noonu lañ ko bindee est-ce que dinañu topp wala ndax ñoom it dañuy génne beneen kaamil bu nuroog kaamil bi ñu jàng. jërëjëf maître